agence immobilière Diaspora Sopp Nabi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp Nabi. Nabi boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran bi. ñaari jigéen lañ jël summi leen comme ni leen seen ñaari wayjur juree ngeen baal ma ci kàddu gi yemuñ ci loolu yóbbu leen ci mbedd mi di leen jéem a toroxal di leen vidéo ak a photo ba ñu paree ci loolu jël vidéo yi tasaare ko ci réseaux sociaux yi ba ñu koy gis fu nekk ci àdduna bi. li may wax mi ngi xewee exactement ci réew mi nga xamante ne moo di Inde mu nekk benn problème boo xamante ne nag dafa dox ci ñaari ethnie benn ethnie bi nekk ay Hindu ñu gën leen a xamee ci turu Maytes groupe boobu ci boppam ñoo doon jéem a toroxal yeneen ñaari jigéen yoo xamante ne ñi ngi bokk ci beneen ethnie buy wuyoo ci turu Kukis mu nekk benn problème boo xamante ne nag bu naqaree lijjanti la parce que bu ñu jëlee ci bilan yi wax nañ ne xeex yi nga xamante ne mooy dox ci seen diggante waral na lu ëpp 120 personnes ñàkk ci seen bakkan ak lu ëpp 60 000 yoo xamante ne déplacé nañ leen ngir musal leen ci musiba yi nga xamante ne moom la ñuy gis actuellement ci réew mi di Inde. question bi nag mooy lan moo xew Inde bañ fay gis seen yu dramatique yi ak lan moo ci position gouvernement bi mu nekk sujet bi nga xamante ne moom laa la war a traiteel incha allah ci sa actualité du jour. dama naan la njoko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. le 14 juillet bi nga xamante ne moom la ñu weesu réew mii di France moo defoon ki nga xamante ne moo di Narendra Modi mu nekk premier ministre ci réew mi nga xamante ne moo di Inde invité d'honneur ci seen anniversaire révolution française bi nga xamante ne moo amoon ci atum 1789. ginnaaw bi loolu amee aussi Narendra Modi commande na yeneen rafale ci réew mi nga xamante ne moo di France en même temps aussi président France Emmanuel Macron jox ko li nga xamante ne moo di légion d'honneur. ginnaaw bi nga xamante ne jóge na ci réewum France dalal bu am solo bi nga xamante ne defoon nañ ko en même temps aussi mu nekkoon invité d'honneur bi mu dellu ci réewum bii di Inde. fekk na fa ay tonu critique yoo xamante ne mën naa wax ne yu ko lëjël la. question bi ma bëgg a njëkk a répondre nag mooy lan moo xew exactement ci réew mii di Inde bañ fay gis chaînes yi nga xamante ne mën naa ne yu dramatique la. problème bi nag mi ngi commencé exactement ci benn vidéo boo xamante ne dañ ko gis mu viral ci réseaux sociaux yi mën naa wax ne vidéo boobu moo poussé le premier ministre Inde Narendra Modi ba mu génn daal di ciy àddu ginnaaw bi nga xamante ne mën naa ne. toog na ci lu toll ci ñaari weer def tekkaaral boo xamante ne jaaxal na population réew mi di Inde mu nekk benn tekkaaral boo xamante ne nag jaaxaloon na ñu bari ci violation yi nga xamante ne ñi ngi ko doon gis ci état bi nga xamante ne moo di Manipur. fii nag dinaa ci def benn taxaw seetlu avant Inde di nekk benn état boo xamante ne mën naa ne bu fixe la Manipur aussi dafa nekkoon benn état boo xamante ne seul la ay prince ñoo ko doon jiite mais nag violation yi ci ban xeet la jógee. juñu naa leen ko sànq ci introduction bi ñi nga xamante ne ñoo doon lëjal ñaari femmes yooyu noonu ñi ngi bokk ci xeet bii di wuyu ci turu Maytes ñu nekk ay Hindu wax nañ sax ne ñoo majoritaire fi nga xamante ne moo di Manipur ma wax leen ko sànq. yeneen ñaari femmes yi nag ñi ngi bokk ci xeet bi nga xamante ne moo di Kukis en même temps aussi ñu nekk minoritaire maanaam amuñu doole ci zone bi nga xamante ne foofu la ñu nekk. bi loolu amee góor yi dañ leen a topp ñu nekk ñoo xamante ne mën naa ne dañoo yor ay armes. jiital jigéen yi di leen toroxal di leen sonal en même temps aussi ñu jël ay téléphone di leen caméra photo ak vidéo bi ñu paree ci loolu nag ñu jël vidéo yi daal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi. enregistrement bi nag ñi ngi ko def ci mois de mai mais nag violation yi mën naa wax ne dafa catastrophe parce que bu ñu jëlee ci xayma yi wax nañ ne lu toll ci 120 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan am ci 60 000 yoo xamante ne dañ leen déplacé. fii aussi ma def ci beneen taxaw seetlu mooy xeet bi nga xamante ne moo di Kukis te ñaari femmes yi bokk ci mën nañoo wax ne ñi ëpp ci ñoom dañoo bokk ci diine bi nga xamante ne moo di chrétien loolu bokk na ci lu waral église yu bari taal nañ leen en même temps aussi ay décapitation ak ay violation yoo xamante ne ñi ngi koy gis muy dox ci ñaari ethnie yi. beneen question bi ma bëgg a tontu nag mooy lan moo waral vidéo yi ma wax leen sànq ne ci mois de mai lañ ko enregistré ñu koy soog a gis ci jamono ji. beneen question bi aussi mooy lan moo ci taxawaayu gouvernement bi est-ce que teg na enquête bu war ngir ñi nga xamante ne ñoo tooñ ñu teg leen ci yoon. bu fekkee damay commencer ci vidéo bi nag li nga xamante ne moo ko waral wax nañ ne bi violation yi tàmbalee ba tey amu ci benn enquête boo xamante ne mën nañoo wax ne
état bi ubbi na ko ngir mbir yi ñu leeral ko jàmm aussi ñu dellusiwaat ko. beneen bi nga xamante ne moo waral vidéo yi gën a yéex aussi mooy bi nga xamante ne violation yi commencé na état bi dafa couper internet ci zone boobu. wax nañ ne toog nañ ci lu toll ci ñaari weer yoo xamante ne amuñu connexion internet loolu moo waral vidéo yi yéex ñu koy soog a gis ci moment bi nga xamante ne ci la ñu toll nii. bi li amee nag réaction bi nga xamante ne moom la lenn ci population indien bi wane mooy naqarlu ko en même temps aussi ñuy amal ay manifestation yooyu sax continué na ba ci capitalu Inde bi nga xamante ne moo di New Delhi. bi li amee aussi bokk na ci accusation yi nga xamante ne teg nañ ko ci kaw Narendra Modi muy premier ministre bi. dañoo wax ne dafa bokk ci xeet bi nga xamante ne moo di maytes loolu moo waral lii nii am adduwu ci benn yoon. en même temps aussi ñi nga xamante ne ñooy gouverner ci Manipur ñoom aussi dañoo bokk ci xeet bi nga xamante ne moo di maytes en même temps aussi ñu bokk ci parti Narendra Modi loolu moo waral ñuy def benn tekk-tekkaaral comme si que ne seen yoon nekku ci. mais premier ministre bi nag lan mooy réaction ci mbir yi. parce que boobu ba tey moom la ñuy tuumaal ne dafa noppi def benn teg-tekkaaral boo xamante ne kenn comprendre ko mu tombé aussi ak fi nga xamante ne foofu laay tënkee actualité majeure bi ñu jàll ci voix off bi. li nga xamante ni moom la premier ministre bi wax ci loolu mooy lii nekk na loo xamante ni kenn mënu koo rafetlu en même temps aussi honte maanaam gàcce la ñu koy gis ci suñu réew bi nga xamante ne moo di Inde. te lépp loo xamante ne war na ci rek dinañ ko def en même temps aussi wax nañ ne am na ci ay arrestation yoo xamante ne ñi ngi koy commencé di gis ci réew ma mu nekk benn situation boo xamante ne bu xaw a complexe la buy dox léeg-léeg ñu koy gis ci wàllum ethnie. je ne sais pas lan ngeen ci xalaat mais lu mu ci mën di am rek mën ngeen ko partager ci commentaire bu fekkee aussi da nga bëgg a gën a yaatal ci point bi source yi maa ngi la koy bàyyil ci description bi boo demee incha allahu taala di nga comprendre lépp naka la demee dans ce cas là nag mën nañoo passer directement ci voix off bi. actualité du jour wala sax voix off bi dañu koy tàmbalee ci réew mi nga xamante ne moo di Espagne wax ci élection bi nga xamante ne moo fa amoon démb le 23 juillet ci atum 2023 mën naa wax ne jamono jii nag jongante yi tar na lool ci xob yi nga xamante ne ñi ngi koy wàññi waaye nag les populaires muy parti Alberto Núñez wax nañ ne jamono ji moo emporté victoire bi ci kaw socialiste ci parti Pedro Sánchez. ba tey itamit ñu wax ne les populaires remporté nañ ci lu toll ci 136 sièges mais nag socialistes yi mën naa wax ne ba tey bàyyeeguñ ñoom aussi ñi ngi espérer que ne tendance bi dina changer. beneen actualité bi dañuy dem ci réew mi nga xamante ne moo di Grèce ak daay bi nga xamante ne moo leen di sonal safara soo xamante ne dafa tàkk di jëf-jëfi yéeg ba ci lu ëpp 5 mètres ci njoolaay di yàq ay kër en même temps aussi mu yàq ay hôtel. ñu wax ne lu toll ci 30 000 personnes évacuées nañ leen ci biir 30 000 yooyu am na ci 19 000 yoo xamante ne dañoo joxe ndigal ci saa si wax ne buñ leen évacuer bu leen fa safara ba fekkee musiba la fay jur. am na ci 3 000 yoo xamante ne nag wax nañ ne ñi ngi nekkoon ci waax yi c'est-à-dire nekkoon ci seen ay vacances mais nag bi nga xamante ne déclaré nañ urgence bi dañ leen fay jëlee directement ngir mën leen a rawale. mu nekk benn daay boo xamante nag mi ngi tàkk booba ak léegi wax nañu war na def ci lu toll ci juróom benn fan. ba tey tamit bokk na ci actualité yi ñu dellu si fi nga xamante ne moo di Jolof dem exactement fi nga xamante ne moo di Wakam wax ci drame bi nga xamante ne moo fa am bilan bi nag yegg na ba ci 17 morts ci jamono ji nga xamante ne moom lay enregistré vidéo bi. ba tey itamit ñu wax ne ay émigré clandestin ñoo jël gaal ngir wutale fi nga xamante ne moo di réewu tugal yi malheureusement nag mujjuñ yegg gaal ga moo daal di këpp bi loolu amee bilan bi yegg ba ci 17 morts. ba tey tamit ci bilan boobu wax nañ ne am na ci ñaar ñoo xamante ne sapeur pompier yi ñoo leen sauvé ci drame boobu nga xamante ne mi ngi déroulé ci guddik dimanche jàpp altine ci plage bi nga xamante ne moo nekk Wakam ci wetu mosquée bi nga xamante ne moom lañ gën a miinee ci turu mosquée de la divinité. ba tey tamit bokk na ci actualité yi blocus bi nga xamante ne moom lañ defoon ci buntu këru président du parti Pastef muy Ousmane Sonko. takk der yi ak seen i blindé ñu baare ko ba daanaka mën naa ne moom Ousmane Sonko sax depuis le 28 mai bi nga xamante ne moom lañ génn mënta dem mënta dikk blocus boobu wax nañ ne dindi nañ ko ba mu set wicc bépp dispositif de sécurité boo xamante ne tegoon nañ ko ci wetu kër Ousmane Sonko génn nañ ko ba mu set wicc mu nekk ay information yoo xamante ne journaliste AFP moo ko fësal ci bésub altine bi en même temps aussi information yooyu noonu Ousseyni Ly mu nekk le porte-parole du parti Pastef confirmé na ko. lii mooy li ma leen andi doon tey ci seen actualité du jour di leen ko fàttali démb nag def nañ benn vidéo expliqué leen kan moo créé ordinateur ak ordinateur naka la ñu ko créé histoire boobu yëpp moom ngay am nii incha allahu taala
mën nga koo cliquer léegi nga seetaan ko kon gars yi ba suba incha allah ci seen beneen point bu actualité du jour.